jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info te ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéene safoo chaîne bii di Buzz Actu 221 ñu ngi sàkku bu baax ngeen abonné aimé partagé commentaire like ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la daanaka jamono guñ toll nii mën nañ ne mim réew di Sénégal célèbre yoon bi bokk na ci bu baax a baax ci lu jëm ci wàllum justice ci ñenn ñi nga xam ne ci mim réew di Sénégal nekk nañ fi woon ay autorité wala kat daanaka ñu nekk li nga xam ni am moomeel askan mi leen daal di leen dénkoon ba tax na loolee mën nañ ne ñu ngi ci célèbre yoon bu baax a baax daanaka tey jii foofee nga xam ne sax moo di wàllum justice boobu dañuy daw dem ba fi nga xam ne moo di ministère de la justice ginnaaw ki nga xam ni mandat dépôt dar nañ ko ci ndoddam moom mi daal di wuyoo turu Mamadou Fawzi Dione ndax kat Mamadou Fawzi Dione mi li nga xam ni nekkoon na foofee ci ministère de la santé daal fa nekkoon li nga xam moo di ancien DAF waaye nag daal di wuyoo turu Mamadou Fawzi Dione daal nañ koy placé li nga xam moo di mandat dépôt nag kat li nga xam ni ki nga xam ni moo daa def boobule mbir boobule placement du kenn ku dul doyen des juges d'instruction moom nag daal dinay xam ne jamono guñ toll nii ki nga xam ni Mamadou Fawzi Dione liñ koy toppee du leen lu naaw njuuj njaaj yi nga xam ni def na ko ci alalu askan bi waaye tamit ak utiliser leen ci faux usage de faux moom nag jamono guñ toll nii loole daan nañ ko ba tax na ñu daa koy topp di ko topp bu baax a baax ci wàllum yoon moom nag jamono guñ toll nii daal dinañ ubbi ab enquête jëmee ko ci moom waaye boobu la mbir ginnaaw ba ñu njortee ni daal dinay luubal lu yemoo ci 340 millions de francs CFA moom ancien DAF bi le nangu na daal di proposé jamono guñ toll nii ñi nga xam ne ñoo nekk yor wàllum atte bi le ne daal dinay pare ngir joxe li nga xam ne moo daal di yem ci 19 millions de francs CFA loole nag tax na jamono guñ toll nii doyen des juges moom mi la juge bi le daa bañ ba tëdd ci naaj ba ngir xamle ki nga xam ni tey ji moo di ancien DAF bi leen na daal di joxe xaas bi nga xam ni moom lañ njort ni moom la daal di luubal yemoo ci 340 millions su ko defee ñu mun ko daal di bàyyi ndiko waaye boobu la mbir ba léegi mun nañ ne moom mi yéegu ci yàbbi naka 19 millions de francs CFA la nangu daal di joxe ba tax na mun nañ ne ñu daa koy teg li nga xam moo di mandat dépôt moom Mamadou Fawzi Dione daal nañ koy arrêté te ginnaaw arrestation boobu ñi koy def duñ leen lu dul waa sûreté urbaine bu Dakar daal dina xam ak plainte bi nga xam ne déposé nañ ko foofee ca parquet bu Dakar te li nga xam ne ñoo ko def du kenn ku dul ancien directeur bi nga xam ne mooy ancien directeur de la santé bi nga xam ne daal dina wéet turu Bernabé Gningue moo daal di def boobule plainte fi nga xam ne moo di parquet ba tax na sûreté urbaine daal di dem taxaw arrestation bu baax a baax jëmee ci ki nga xam ni moom di Fawzi Dione léegi sax dañuy daal di daw addu ci jamono gi nga xam ni kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay jàpp ginnaaw bi nga xam ne tas na Assemblée nationale ngir kat ñu daal di am jamono yu yàggul dara li nga xam moo di élection législative anticipée yi ginnaaw moomee président daal di jàpp ak date li nga xam ne moo yemoo dimanche le 17 novembre 2024 boobu ngir kat élection yi nga xam mooy élection législative anticipée yi loolee sax tax na ñi nga xam ni ñoo yor wàllum élection ci mim réew du Sénégal nekk direction générale des élections daal dinañ xam le ni bu baax a baax jamono guñ toll ni mën nañ ne lépp loo xam lu jëm ci wàllum liste candidat yi nañ ko publier le 7 octobre bi ñu jëm waaye nag mën nañ ne li nga xam ni moo di campagne électorale boobulee dinañ ko commencé le 27 octobre ngir li nga xam ne nag moo di campagne électorale dinañ ko daal di tàmbale le 27 octobre waaye jeexantal campagne boobu dina li nga xam ni moo di fin novembre 2024 gi ñu jëm le 22 daal di nekk li nga xam ni ci la ñu daal di joxe résultat élection yi nga xam ni mooy élection législative anticipée yi ginnaaw bi lañ jógee foofu dañ daal di addu ñëw wax ci li nga xam ni moom la ministre de l'intérieur daal di taxaw fesaloon ko ni xibaar daal di ne xamle jamono guñ toon nii dinañu fesal ngir taxaw bu baax a baax lépp lu jëm ci insécurité ñu xar ci seen tànk tubéy ba tax na jamono googu le am nañ ci taxawaay bu am solo bi nga xam ni ñu ngi koy commencé def bu baax a baax ndax leen ci tund Dakar yi le ñi nga xam ne ñu préfet yi ak ñu mel lamboo ci wàllum yoon ñu ngi taxaw di wéy liggéey bu am solo jëmee ko ci ak rafal bu mat sëkk ngir kat gën a rafetal bu baax a baax jëmee ko ci sécurité publique waaye tamit jëmale ko ci lépp loo nga xam ni jàpp nañ bu baax a baax ci réew mii di Sénégal dafay jur li nga xam moo di insécurité totale ba tax na moom ministre bi di Jean-Baptiste Tine nekk ministre de l'intérieur ginnaaw kàddu yooyu nga xam ne joxe woon na ko jamono guñ toll nii moom na ak takk der yi ñu ngi ciy daal di def liggéey bu daal di am solo mu nekk acte bi nga xam ni leen ci sénégalais ñi ci ëpp daal nañ koy rafetlu daal di xam ne lii dafa yàggoon li nga xam ne waroon nañ ko def bu baax a baax waaye ñu ngi saluer bu baax nouveau autorité yi bees yi nga xam ni ñu ngi ciy xar seen tànk tubéy ngir kat li nga xam ne moo di leen ci xaru Ndakaaru njaay gi la nekkaat xar bu rafet ndax kat gis nañu li nga xam ni noonu la daan mele ci tunu Dakar yi foo waay tourné fu nekk fa te daanaka ñu ci bëri daan nañ mën nañ ne dégg ñu benn yoon li nga xam ni moo di làkku national bi di olof loolu nag mu nekk mbir bi nga xam ne li ñu daal di rafetlu la bu leen di fàttee abonné aimé partager commentaire like ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni lu ñu daal di jàppale la salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh